Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Yeah, check it out, man. This is your boy Langstar aka Soldaaru Baye di nuyu gars yi nekk sur terre sur mer sur extraordinaire di wax jërëjëfe Baye jërëjëf ak Cheikh Mamour Aïssa Diop di nuyu waa Dakar 7 jóge nañ 2007 lépp dafa war a set, man. Langstar la aka lyrical bindkat aka Mara Dems. Haay waaw Langstar benn artiste rappeur la compositeur écrivain rédacteur en même temps aussi juddoo Dakar màggee Dakar xam jàng ba am benn niveau bi dugg si hip hop Galsen ba léegi ma si bay sama waar di job sama job aussi xam nga dans l'underground aussi waaw voilà quoi nekk benn gars bu simple bu humble bu xam àdduna doon soldaaru Mawlana Cheikh Ibrahim xam nga voilà quoi. en fait xam nga ñun ay bindkat lañ déjà ñun à chaque fois dañuy xool li nga xamante ni mooy gën a améliorer suñu mbind suñu taaru mbind parce que hip hop loolu la yeeyoo hip hop c'est la voix des sans voix ñi nga xam ne dañu nekk si suuf di xultu ñu leen koy waxal seen baat si kaw. album mi ngi tudd Fallen Soldiers déjà mi Fallen Soldiers mooy les soldats tombés mais ñi nga xamante ne dañu décédé si game bi yëpp tey ma rendre leen hommage tudd leen benn album boo xam ne wax leen ñoom peut-être dem nañ mais seen œuvre mi ngi fi ba tey di exister quoi di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla xaral aljana yàlla seddal suuf seen kaw te jégal leen seen i bàkkaar te atte leen si yërmandeem. am na benn sound bu tudd Sénégal comme kóol bu yàqu pourquoi Sénégal comme kóol bu yàqu parce que tey boo xoolee tey li may wax si sound bi que ni sunu Sénégal gee ngiroo jikko yu bon yi la ñu sëgg di jiiroo ça part de tout yoo xam ne ñu dañ ko perdre tey muy yi nga xam ne moom la fi Mam Bamba bàyyi woon bu Kunta Omar Foutiyou ak Baye Niass ak mag ñu baax ñi Maodo Malick ak ñeneen mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la fi yàlla wàcce fii tey ñu am ay affaires yoo xam ne dañ ko fi bàyyi woon muy ay projet de société tey bu ñu ñëwee ba tey ñun ñuy continuer di gëm ay Karl Marx di gëm nasaraan si nga xamante ni ñoom dañoo gëm seen i mag ñooñu tey ñoom pourquoi pas ñun ñu mën a war a gëm li nga xamante ni moom la fi sunu mag ñu baax ñi bàyyi woon muy ay projet de société yoo xamante ni bu ñu sukkandikoon Sénégal dina bokk si réew yi nga xamante ni ñoo gën a développé waxuma la si Afrique mais dans le monde entier parce que am nañ loo xamante ni amul benn dëkk bu ko am si àdduna Sénégal comme pourquoi Sénégal comme kóol bu yàqu parce que soo xoolee sound bi dama ko tënk si benn téléphone expliqué sunu njiit yi déjà ni ñuy dundee ak ñun chaque jour que ni Sénégal ñun dañu war a drapeau bi dañu war a dindi étoile bi quoi ñu def fa lamine quoi parce que dëkku wax la quoi dëkku naxaate la dëkku mumbaay la dëkku caaxaan la quoi déjà suñu commencé si intro sound bi maa ngi siy wax Macky Sall ni ko Sénégal yoruñu ay prison ay maison d'esclave lañ à chaque fois damay wax ni gars yi il faut ñuy defaru ñuy defaru ñun si suñu kàddu yi ñuy génne di ko wax pour Sénégal quoi parce que waxuñu pour yàq waxuñu pour boole askan wi waxuñu pour saaga askan wi waxuñu pour def loo xamante ni askan dañuy révolté wu mais juste dañu yor ay messages yoo xam ni dañu am droit ñun di ko wax parce que mënuñu jël suñu arme dem xeex yi mënuñu génn sànni xeer mënuñu génn dem taal pneu mais li ñu mën mooy suñu kàddu mooy ñu wax te ñun suñu li ñuy wax dafa am ñu koy wax loolu liy wax si ñun du ñun quoi mbedd mi la quoi. que bi may wax si prison yi ça fait 10 ans maa ngi wax anytime si prison yi parce que soo xoolee taxaw nañ benn mouvement bu tudd ñun ak yéen boo xamante ni xam nga ça part de réinsertion quoi pas dem rek defal prisonniers yi nga xam ne ñoo nekk si biir prison yi tuddee moom sax ay prison ay maison d'esclave laa ko tuddee ñi nekk si biir prison yi que ni dañ leen defal réinsertion pas que dem fa rek def concert waxtaan ak ñoom après génnaat saa à chaque fois bu benn prisonnier génne ñu dañuy jéem a intégré waat ko si société bi xam nga utal ko liggéey suñu amee suñu dërëm ñu teg ko si loxoom waxtaan ak moom surtout conscientiser ko delloo ko si xelam ni ko gars nañ leen bàyyi ak seen xottu jeel ñu jéem a uti beneen liggéey bu ñu def si mission boobu lañu nekk te ñu ngi koy def ak suñu propre moyen parce que xaaruñu si état ay janjaga la ñuy añee xam nga cere ju bëri sax ak gonóor yàgg naa ko wax si samay sound xam demuñu fa dugguñu fa mais ñi ngi fay dugg ay prison yu mel ne ay maison d'esclave Macky def nga Sénégal gâteau séddale ko France ak sa plan énervant Michelin Sall bakkatatu jaar si ay bët ay jënd lañ duñu jommi donc sa comédie judiciaire Allah wala yàlla bénisse cette paix des misères que cette mandat soit la fin de cette misère. Assemblée nationale. amiin soppi lañ ko arène nationale. amiin man nag suma ndey kii 33 10 la du woote du wuyu. parce que gars dañu foog ni ku def prison rek moo xam li ne si prison bi non non am nañ fa ay copains ñu ngi fay dem anytime di def ay visite di waxtaan ak prisonniers di xool si yenn situation lañ nekk ñoom suñu génnee ñooy ñëw di la expliquer li fa nekk kon donc c'est pas la peine que ni ki def prison rek moo war a xam prison non non parce que am na ñu demul Ganaar te xam nañ li xew Ganaar yëpp yaa ngi comprendre am na ñu demul Europe xam nañ li existe Europe yëpp et tout kon donc loolu idée bu taare la quoi di wax que ni
sunu njiit yi nga xamante ni ñoo fi ne dañu respecté Sénégalais yi nga xam ne ñoo xaroon seen tàggu tubay ñoo jëloon seen carte yow fajar ñoo doon xeex pour ñoom tey ñu toog fi quoi tey ça me fait mal si su may wax si kóol bu yàqu que suñu xoolee tey famille Inton man famille Inton laa leen tuddee quoi muy Macky Sall ak Aliou Sall ak famille beeg ñëpp soo leen pesé man nañ Inton quoi. BD doon S moo feeñ ci njàngalu Macky dañoo rey ba noppi bëgg a des ak pale bi sotti ko Macky Marème sax du fay appel ci Illimix bi lay dox ñoom seeni réseau fonctionnel ñun suñu bas lañu xooj ci ndox Màkka sax ku fa demul xam na am na sànni jamra ay xeer nga fekk si loxo étudiants yi bu doon fetal ñu visé jam la jàngatuñu si xel mu dal prési jàngatal li jeunesse bi tal entraîné ñoo di tal bennoo bi ñu bokk yaakaar la ñu bëgg a taal góor jigéen lesbienne ak farmason lépp si kàmb ñu taal ay ca na kurpe ñu dal ñu jéem a folle ki ñu fal te ngeen régler problème mu santé ak les étudiants non orientés Bassirou ba léegi ay lampam daa fay crime yi foog mu fay. soo xoolee tey Sénégal Afrique wala dans le monde entier amul benn président boo gis yow tey mu am poids bi suñu président bi am ko amul parce que du ñu tëddee duñu nelaw tey bu ñu toogee benn premier ministre toog di waxtaan di menacer peuple bi nga xamante ni tey yow Séné il faut ñoom ñu xam ni ñoom ay employé lañ muy état bi ñu xam ne ay employé peuple bi lañ parce que dañu fay teg pour ñu liggéeyal ñu quoi ndax yow tey mënuma concevoir tey man ma jox la oto jox la kër bu baax jox la bon d'essence jox la salaire bu baax ba bu su may dawal sama oto sax yow nga ñëw ak sa oto sax man ma droité jàpp ni yow li ngay doxee sax moo gën a farata man li may doxee ma droité ñu xalal la yoon yow nga dem liggéey pour sa peuple tey peuple boobu nga toog ak ñoom naan leen ay bu ma kenn laaj dara si pétrole beeg ku ko fi waxati ku ko fi def man Lañ Star aka Soldaaru Baye maa ni la sunu li ñu la dénk li ñu leen dénk yéen état bi yëpp muy président woo muy premier ministre yëpp lañ si yemale laa leex ni ñoo leen di laaj ñun sunu affaire nu ngeen ko yoree suñu pétrole kan ak kan moo ko war a yor fan lañ ko war a dugal nan lañ ci war a am suñu peuple sénégalais bi lan lañ ci war a am keneen ki nga xam ne moo ñëw pour dugal si xaalisam lan la si war a am loolu ñun lañ ko bëgg mu leer te du si pétrole kese muy Sénégal lépp li nga xamante ne dañ leen ko jox pour ngeen liggéeyal ñu da ngeen ko war a def d'une façon respectueuse visible authentique gars yi xam li ngeen di def si lan ak lan ngeen koy dugal dërëm bu si nekk fan la war a dugg fan la war a dem nan lañ ji taxawee di menacer problème naan bu ko kenn laajati lii si lii bu ko kenn laajati laa si lam dañ la koy laaj mu neex mu naqari soo ko bëggul wàccal keneen ñëw keneen ku fi toog nañ la saa yi lii ñu la dénkat nan ak nan la war a doxee xool ko si kaawu Nafi Ngom Keïta ñoom bu fekkoon leeral dañ ko bëgg Nafi Ngom Keïta dafa ñëw ñu ne ko toggal cin li mu bëtt cin li loolu mooy si ñoom ëppal quoi Macky Sall nekk président de l'Assemblée nationale woo Karim pour mu leeral ñu daax ko ba tax Sénégalais yi ñëpp xam nga Sénégal dafa mën sot ñëpp meroon faral Macky Sall ba tey tan mu doon président même cas la yoo xamante ni moo ñëwaat sunu si kanamu Sénégal. dañoo woote ba noppi yàq flashukaay bi kenn du sip fooy jaar ba jot say contact tey la ñu maar woote soppi clash wadd changé sim yaakaaroon call bi contact ba léegi jeez 1 2 3 jeez bu dul jeex la ñu dëkkee demande crédit lépp nañu ba guddee 1 4 4 1 service bi amul client 4 porte 4 4 sunu njiit yëpp ay client ay njiitu fenkat ñu benn biir ci bu ñu yéen a ngi si hôtel yi dëkkee noos ñun baadoole yi bu dul hôpitaux yi prison yi ñoo ngi si mbënd mi dëkkee xuus ani partie civile bi fi doon kaas jamonoy soppi tey nee nañu mig ni jàkkay muuma noppi ndax bokkuñu si rappeurs yi ak journaliste yi ñu casé palais. loolu la saay boo génnoon si mbedd mi sax bind ko si mur yi sax dañ naan la da ngaa juum man ba 23 juin bokk naa si personnes yi fa njëkk a teg sama tànk man amul benn état boo xamante damay ñëw liggéey ak yow amul. man ñëpp xam nañ ma si man mooy li ma wax rek gis nga ki xam yàlla kenn mënu koo ger quoi ñun ay taalibe la ñu xam yàlla te yàlla moo ëpp lépp ñun wax naa ko sama sound bokkuñu si rappeurs yi ak journaliste ak imam yi ñu casé palais soxla amoo audience pour dugg palais fa laay puubee su ma ko bëggoon tey yaa ngi comprendre man amul benn état bu fi mus a toog jox ma 5 francs pour ger ma kenn mënu ma ger référendum yi proposé nañ ma presque ay 10 millions pour ma woy wi mais defuma ko te am na sama ay copains rappeurs yu dem def ko loolu c'est leur problème ñun ñu ngi liggéey déggoon man la ñun dañu am liggéey dañu am xaalis ñu ngi dund ñu ngi sant yàlla bu baax. jamais man bokkuma si benn parti man parti dëgg rek laa bokk mooy parti peuple bi quoi. waaw en fait sama impression mooy impression comme colonel Ndaw li ñu ko fi defoon Aliou Ndaw comme ni ñu fi defoon waa ak Keïta am na Ndaw am na Keïta am na am na aussi Sonko am na aussi ki nekkoon OFNAC kii. Nafi Ngom Keïta aussi di wax aussi seen insigne pharmaçonnique boobu nañ ko jéem a dindi quoi bi ñu def of nag quoi mooy œil bi mooy illuminatif bi quoi benn bët bi dajaal bi quoi mi ngi foofu gars yi insigne moom lañ def foofu noonu xam na xaw nañ ko xamuñu ko te xam naa ne xam nañ ko sax
que ni mooy nguur gi caaxaan na leen tax a jug quoi dëgg taxu leen jug quoi parce que aussi yow mënoo liggéey si benn boîte ñun baadoole ñun nga xam dañuy fay courant dañuy fay ndox dañuy fay impôt sinon ñu nga am problème bu tëy courant boo ko fayul ñu déjati sa compteur mais état bi nan lay toogee du fay ay impôt mais nga fay liggéey nga wax ko ñu raja la quoi mais leen naafeq dafa weesu loolu jikko naafeq la jikko seytaane la si loolu lañ ne dafa gëm ko état ñëw ni diw ak diw ñoo leen ngeen leeral fi xaalis bi nii tant pour ëllëg nga bañ a am problème nga dàq ko commissaire Keita ni loolu dof yi sax xam nañ ni xam nga police bi dañuy ger dañuy corrompre dañuy léeg-léeg mu ñëw di ko leeral pour loolu bañ fay amati nga ne ko kaay yow ak ñeneen mais attends kon buñ ne état virtuel la ak ay leeral ak ay sóob la rek gëmuñu sax li ñuy wax buñ ko gëmoon dañuy bàyyi même ki nga bokkal ndey ak bàyyi wala yow sa bopp sax bu la woowee parce que yaa ko fa teg pour mu liggéey la yaa ne ko na leer kon day ñëw peut-être bu woon ñeneen garaawul quoi mais comme que moom rakam la woo rek mu ne ko bon voilà quoi na fi yam ñu dàq la mais loolu c'est grave. waaw xam nga Sénégal moo li ma chaque jour que ni gis nga Sénégal politiciens yi dañu jàppee damier lañ jël ak damier def ñun pion ñun askan wi quoi bu teyee ñu divertir ñu si lii bu subaa ñu indil ñu lële bu subaa ñu indil ñu kaa bi bu subaa ñu indil ñu kaa bi mooy ñàkk fayda gi ma la wax rek moo li ma la wax gis nga drapeau tant que dindiwuñu étoile boobu dafa làmmiñ parce que réew mu wax la ñu ne mais loolu moo fi am ban réalisation lañ fi def boo xamante ni mën nañ la wax ni la Macky de bi mu fi tooyee léegi lii da lañ fi def loo xamante ni lu importance la lu tëj na jàpp nañ ci woo nañ ci gis nga bu njëkk waxuma la dig de mais police rek bu ñu la fa convoqué jox la convocation di nga woo say mbokk dem si sëriñ ñàllu fu ne di nga fa dugg mais léegi dig dem nañ ba mel ni dafa mel nga dugg si douche bi rek génnaat parce que amatul gëdd bi nga xamante ni nga def lu doy waar ñu doog laa woo. mais loolu am naa ko waaw déggu li ma la xanaa mooy li ma la sunu politiciens yi rek joxatuñ leen gëdd bi nga xamante ni moom la leen joxoon ba nga xamante ni léegi su ne mooy peut nga maa ngi dem te ñëwaat mais bu njëkk yow bu ñu la convoqué police rek laa la police wala police municipale la ñu téye la fa rek nga am problème tiit parce que xamoo woon luy loolu parce que gis nit doo ko ñemeloo kaso soo gisee booy bëri dugg si kaso bi gënaat di agressé ak di sàcc kon ne parce que dañuy ñeme kaso gis nit une saa mu def erreur da ngay ñëw da nga koy pardonné c'est ay première erreur parce que nit day def erreur quoi nit matul mais boo ko tàmbalee kaso rek teg ko fa ay 5 ans 6 ans rek parce que nit mën na rattraper lu ne ba mu des temps léegi bu gënaatee rek dana dama tardé fii bàyyi ma defee ma dellu si li ma nekkoon erreur bi ma defoon bàyyi ma dellu si quoi moom nit doo ko gaaw a tàmmal kaso nit doo ko gaaw a tàmmal woo police dafa may avertissement verbal ba pare mais salaamaaleykum ñu woo la nga delluwaat ñu tëj la nga génnaat da ngay dem ba da ngay miin kaso affaire dootul day ñàkk fayda si yow. même Guantanamo sax nga xam ne mooy prison bi gën a dangereux sax am na cabine téléphonique yoo xam ne da ngay génn da ngay ni secours bi woo say mbokk mais naa la fi yor ñu ay prison ay maison d'esclave lañ yor ay esclave lañ fa def ay guddi gars yi nii lañu toogee nii xam nga bu njëkk dañu doon wax paquetage kii tëdd nii kii tëdd wala ay dàmbuloo yeeg yooyu mais léegi dem nañ ba yooyu amatul xam nga la moo am toog ba fa. ay prison yu mel ne ay maison d'esclave Macky def nga Sénégal gâteau séddale ko France ak sa plan énervant Michelin Sall bakkatatu jaar si ay bët. téléphone yi garde yi ñoo ko fay dugal yamba ji garde yi ñoo ko fay dugal yamba nan la duggee si biir prison mais ñoom ñoo ko fay dugal ñoo leen koy jaaloo ñoo parce que même garde yi fay ñu leen salaire bi nga xamante ne moom la ñu war a am bu baax toppatoo wuñ leen mais léegi après ay corrompu la ñuy doon ñu leen jox xaalis ñu leen fiy dugal drogue ñu leen jox xaalis ñu leen fa dugal ay téléphone pour ñuy woor seen mbokk yeeg yooyu noonu xam nga ñaata ñi dafa yor ay téléphone mais attends nañ leen mettre dans des bonnes conditions tabax yeneen prison comme moom dafa bëgg di tëj rek na tabax yeneen prison sax au moins pour 1600 personnes war a nekk ñu def fa 2600 personnes temps yi ñu ngi si 2800 personnes mais arrête loolu c'est trop man kooku ay waxam sax du ma si wax quoi parce que ku taxawoon ki daan taxaw France naan ay Sénégal dañu dellu si wàllum démocratie ndax ay góor ak góor commencé gu ñu sëy ba léegi tey kooku nga jël ko def ko ministre de la justice kooku man du ma wax sax si ay waxam quoi vraiment quoi. li PDA doon es moo feeñ ci njàngalu Macky dañoo rey ba noppi bëgg a des ak pale bi soppi ko Macky Marème sax du fay appel si Illimix bi lay dox ñoom seeni réseau fonctionnel ñun suñu bas la ñu xooj ci ndox. mooy Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg quoi ñu doon seen di wax que ñun bëgg suñu réew dafa bokk si jàmm yàlla si ponk yi nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam Mohamed daan wax ni bëgg sa réew dafa bokk si jàmm yàlla mu ne jihaad du jeex illa abadan daayima nit loolu dafa bokk si comportement doomu aadama day feebar doomu aadama day dee doomu aadama day du kaso
ñett yooyu kenn mënu koo jaas. one love yàlla fi jàmm yàgg allah wala yàlla bénissez ce pays de misère que cette mandat soit la fin de cette misère 2007 la ñu jóge woon ak Dakar 7 la lépp war a 7 man ah niggas. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.